Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu sante Yalla suñu borom. Te julli ci yonentibi alayhi salatu wassalam. Di rafetlu sen jotaay bu tedd bi, palatu bu riche bi nga def tay. Nga xamne ñi tuddé hikmatun baligha. Egg na fo xamne ku ko defon kenen ku li yeen, japp man dina mëna mëna ni mu def. Ni ngeen ko organiser motax lolou alcorane di wax ni la yunabiyuka mislu khabir lolé bokoy laaj ka laaj ko ko xam ki xamul buy wax do lo ki xam ki xam do lo ki xamul te wax ko legi ma fete mom wala te lu meuna don dañ ko def ñu and ki jité plateau bi da ko dafa ko min da ko dund tay def na ci lu faw xay ñor hein sama da man hikmatun bari xal walene deug deug ni dara la yow mi sey ma diké ni nga waxe nonu and dañuy sos juma ji di wuti karo yi ba ci peinture bu fañ ko commandé dara ukul ci kon lepp lañ koy xam señ dam no astori gam dafa doy war sos fi am pétagon la tabarkal fi ngeen ko tek fofu la te it nonu man ma lu manewmako waxal sa bop hmm ko man la wax ñoko man la wax te it ñikoy lu ni fimne ak leen yittel ndax tu suñu laaj ko way buñ mako laaj man duma ko man ma tax lu tamu leen ci yeen yi nga xamni lu ngeen ci wax realité la sa xaru bëj la lu ngeen fekk la lool mo ne lool moy dara ci kon lu ngeen ci gërem bax leen ñaanal suñu borom danaka wéra ngi noppu len ndax taxaway ndax bisbu tedd bi li gram bu baax sama digal ñew ak ati yu tedd yi nga xamni lepp lu ñuy naan mba lu ñuy xewlo ci fur ci sedd wagal nañ yépp ñu fi abdesit nako gene legi ñepp tek ci xamni magal gi fiñ toll ni lepp mat na ma nopi alhamdullilah rabbil alamin te ciona lolu ko da wax ni la khutta mayra fal takfi jawra liman yura non la seigne bi def li khutta may lepp lu ñuy jariñu ci kër gi ci xéetu xéew rek mu ni seigne borom nang ko mat fu mëna ni ci at nit mu ñu dem ma nga ko wax ci matlay yi ñu non andi non bi ne ba di ko luyé ji ben talib ci France mo jënd lepp ñu ngi dégg ni lay mel waxna ko dem yahlam mustawda'a aw mustaghra yi seigne borom di wax no lo xal ba nga ci jot jeliko wa yalla dañu dimbulé ñun tes ci jot duñ ko jeli mustawda'a jere wax kulun fi kitabin mubin moy li nga wax nek ci alcorane so le ci alcorane lu bëgg am hak ñu bëgg ci alcorane hak kon nak nu sant mbolem ko xamni yaang ci rew mi mbolem ko xam yaang ci bitim rew te nopp nek soppé nek wulere suñu biri jaral la ñu ngërem ñëpp basis xam nga fan yi boy sétlu danaka wa bitim rew europe amerique asi fune ba afrique ñëpp ngi bur ngir bis bu tété bi luñu mën ñu koy def ñu ngi jakkalon yalla yalla téral ñëpp ta fay ñëpp parce que sayyidou bikr ali sallatu wassalam kon gërem nañu baax señ dam señ medike señ mortala bay demba sant nañu baax ba ousmane jëre ngeen jëf yalla yalla fay leen basis di leen sant taxaway yo xey nopp lu gulen da nga bis bi bu joté ay outil lañu ñoom matériel lañu comme niko yel ñu défé li door yi daj lu ko la war ñu daj seen dafa wacc rek maniko yénal bagage yi tañu té plateau bi parce que bis mi rew nga ñuy xaar té dañu wara dund magal gi ni koy dundé ñu taxaw jaarul ci sax ci sang dañu yalla fay leen ta taxawul leen te ni ngui koy jot ni gëna rafet ci ñoom ci seen biir saal wala leral internet yi legi li ci bind kër xam nga tok nga xamne baat bo daane ñu koy dir bu noppi bind yoné la ni dégg na la kon nak jazakumullah khaira wako fitum sarra bi jay si nabul ali sallatu wassalam jere ngeen jëf wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñun de dinañ ci
sanni kat geureum soxna sa terangi mu def donte sax la shukra ala al wajib nit kenn diko sante ci lo xamni dafa nek woré fa ñu japp ni li dako wara def ñu diko ci sante waye yalla mo wax ni wa ma bi ni'mati rabbika fa hadis buñ la defale terangi da nga sante lool rek la waye soxna si taxawayam ci señ assa ko señ assa am rek xam nga sank ñu koy wo fi ñoo tok fi data ñuy dem Dakar kon nak liñu koy ñaanal moy gudd fan ak wër waye yow da nga neexa defal yow lu la nit defal dalay jema fay ta du ko man arif lepp lu la nit defal dalay jema fay ta du la meuna fay ba yowmal khiyam ndax len loko defal man na wetti temir julli yon mom fuk yum la def ta lolu yermane ko koy bolé sa mbax sa yitté nango sonu ci nit yow sonalo kenn yow nit ñi ñoy jema set ñu la fayé ta mënu ñuko kon nak sunu li fi xew ni yépp boisson yek nak yek beñe yek yépp yow li la ci itel moy seen borom ñu ñew nga jox leen ko ta dessa yalla fexel ba li nga xamanteni mom la ci mag ni mom mu seen xol sedd fa ñu ne mu seen xol sedd kon ñun ñu ñepp ñu and ak lool dina gëreum dina sante ci li nga ñu sante xam nga seigne cheikh sidi mukhtar bi ñu dem mak ta ñu dem fa muy tagato ak ñun daf ñu ne ma ngi leen di gëreum bu baax di leen sante di leen wax ne man yobbu mo leen mak seigne touba mo leen yobbu mak waye leen ñu ma leen di gëreume li ma leen di gëreume di leen ko sante moy nangu gi ngeen nangu ma jaare ko ci yeen yobbal ko seigne touba mo ngeen def ñun nak loolu lañ lay wax ñun loolu lañ lay wax ñu ngi lay ñaanal yalla yalla la fi yalla bayyi yalla nang ko def ay dunni at yalla nang ko def lu yag lool te yalla may la wër boko defé katan boko defé ñu and ko ak yow ba mu sopp yalla yalla la ko yalla def kontan nañ bu baax sa kontan nañ bu baax émission yi ñu dem def ko Dakar ak émission yi ñu def fi yépp bo ñu nañu woon ba suba da ngeen koy def ki lañuy tok ba suba bis bi bu doon tabaski ñu rendi xariya romb leen fa ñew tok ak yow bokk ak yow li nga nek ba mu jeex tak parce que yow ya tol ba yalla na yalla guddal amin loy la ci doon yow barakallah jerejeuf